Fis xam naa maa lay bàyyi ba si kanam yow damay dugg gaale nii. waa dara yow ci kanam. li may xeeñ neex na mbaa du sos lan laal sos moom du ay foo daay di daa rëcc naa waaw sama tante daal moo war a nekk si waañ bi di way naan rëcc naa yow da xam nga ni rëcc boo nga mel ni xar mu ñu may première njëkke xaaral ma laaj ko reer bi man tante yow naam kon yow yaa may woo lu xew tante yow moom tàng nga xol di mi waxuma lool de taay belli nga de taay moom looy diwoo xanaa gam di tax bi sa rob bu baax na instant bi moom yaa ngi mel ni vitamante mais waxuma lool de fu reer bi toll yow daal da ngay xëy di taxawaaru ba heure bu la neex ngay ñëw di laaj reer nañ ba pare man an sama reer nag ay waaye ndaw Samba mbete ku ko fi bàyyi woon kon da ngaa bëgg a wax tey duma reer quoi ma ni nga dimbali ma laa wax yaa doxi woon balaa maa sori ci wax ji sax loo leen reeree danga maa fàtte ceebu keccax bu fàtte dara laa togg gone guy doxi du ko fekkee yàlla bu ma ko fekkee sa kanam gi di mel ni keccax yow moom dangaa ñeme keccax tant xanaa ba ngay sey si keccax lan la yabee loolu de doom boo ko bëggee xam dangay waaxu ba ci sa baay nga laaj ko moom mi nga xamante ni ceebu keccax a tax mu nopp ma ba doxaan ma takk ma indi ma fii ceebu keccax man rek ko mën ci miim réew waaw kay xanaa dangaa fàtte ni damaa xew nag xew jàmm yow de mosoo xew yow mi nga xamante ni yaa gën a xew yi tàndarma après koor yi sa ngaam yu wow dugg ba sës mu mel ni ku manqué ndox day faral di naan ndox nag lii moom dafa ëpp boole ko lokk lu mel ni sooroor sama ndokk lii ngay tudd de moo tax sa bàyyi nopp ma doxal ma takk ma indi ma fii ma koy seeyal lu amul fenn demal nga toog xale bu ndaw nga ok kon yow daal yaa ngi seey lu amul fenn nii yow damaa yaakaar ni sa sëy lépp keccax la keccax matin midi soir buux nga ñu ci keccax gi forcé nga ñu keccax gi yenu nga ñu ba ñu yaakaar ni fu nekk nga ñuy sànni nga tëmbal ñu ci keesu keccax tante lan la tante keccax gi dañ cee sonn wàññi keccax gi xanaa xamoo leneen loo mën a togg lu dul keccax tante ma yaa may bëgg a dépassé te man wax ji mi ngi may bëgg a soof gis nga téye la fii ñuus la ñuus yu am maanaa defu ma ko muy dara yaa may dégg du danga maa fàtte baax na man nag xool naa bokkul may wax ak yow perte temps la nga ni danga may ñuus yow kay dangaa war a dugg ci douche bee ñuusanteeg sabon njàmpe tante del sangu tante xoolal sa testa bi jéeg bu mu sangu ci yow laa ko gis yow mii sa pokutaan yi di ci jël sa temps bàyyi ci xel tànkaay baa ngi ñëw di kenn saa dama dajeg yow ci escalier yi mais damay bëgg a daan maa ngi dem wuti lu ma réeri jéeg yow moom naa la bàyyi nii rek ni ñu rey ci keccax yi ci kanam nga mel ni xar muy laaj ndawtal sa kanam gu jot